bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mudabbiril umuuri wal xalaa'iqi ajmain wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha alxalifatul aam lil muridiya xafidahu llahu taala wa raha wa ayyadahu wa saada min nasrihi. kon ci ndigalam ak kàddoom dañuy dellusiwaat fii di leen jottali kàddu yu bàyyi ko ci moom. kàddu yi nag la ci jiitu mooy kàddu yu nuyoo kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm. kàddu yi nag jëm ci ni ko kilifa suñu kilifa gu baax ga daa waxee Serigne Saliou Mbacke ñim sañee digal sañ leen a tere te mooy taalibe Serigne Touba yi. kàddu yi ñoom ñoo ko tax a jóg. Serigne bi nee na ginnaaw bu mu leen nuyoo sant leen gërëm leen ndokkee leen ci weeru tedd wii nga xam ne mooy suñu lépp lu ñu am ci lañ ko amee. waxtaan wi nag du gudd ndax li ñu waroon a leeral ak li ñu waroon a wax lépp sëñ bi wax na ko ci bindu màggal gi. lu beesaat rek la lu mu bëgg a leeral ñëpp ndax moom nee lépp lu muy def rek lu leer nañ ñi lay doon. bëgg ne fépp fu mu nekk itam wala lépp loo xam ne yéene ma wala bëgg-bëgg ma fam ci nekk mu doon loo xam ne day leer ñëpp. moo tax mu yónnee ma kàddu yi ma bëgg a wax kàddu yi rek ñetti wet rek ci la jëm. ba ci jiitu mooy màggal Tuubaa gi mi ngi jub si ci biir jub si gi nag xam ngeen ni mu baaxoo amee ki jiite réew mi yàlla def dana dogal at mu jot bu màggal gi ñëw mu ñëw siyaare si sëriñ bi ànd ak moom ci màggal gi xoolit fi liggéey bi toll ba xam lim santaane ma def nañ ko war a def. baren ji yàlla def ni mu koy defee at mu jot balaa ñëw dana woote wax ma ko ne naa ko yëgal sëriñ bi na ko sëriñ bi tànnal bis. sëriñ bi tànnal ko gaaw bi ñu jëm mu war cee ñëw. ci biir ñëw gi itam yàlla def na hôpital bi nga xam ne liggéeyoon na ko ba hôpital ba toll ci àgg mu war koo intégré ci bis bi. loolu nag de xew-xew boo xam ne sëriñ bi xam na ne lu ko itteel la ndax xam na ne li jiitu ci doomu aadama mooy wér ndax la Cheikh Mamadou Fari daa wax naan soxla bu dee yaar boobu ak wér dafaa nekk. kon loolu yitte dëkk bi la mooy yitte ju rëy joo xam ne itam sëriñ bi nee na laaj na cant laaj na ngërëm ngir itteel gu mu ko itteel it tax na sëriñ bi ci boppam moo dogal boppam ci ne incha allah buñ ci àggee jàmm moom mooy demal boppam ba ca hôpital ba ubbil ko boppam. loolu neer mu di ko xamante ne bii wootewu ko nag ngir nit ñi jug di teertu ndax xam na ne fii jamono toll laaju di génn di teertu bu fekkoon laajoon na ko sax mu joxe ci ndigal waaye nag fii jamono toll diglewut loolu ndax dajaloog nit ñi ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu. wax na ne bokk na ci li yokk wér di kon sëriñ bi nee na waxut ñëpp nañ ko teertu kenn ku ci mën ngaa toog fa nga toog waaye nag moom mi nga xam ne nag moo fi ñëw ne ñëpp xam ne ganama bu ñëw ci dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko yëkkati ak moom. kon nee na li lislaam santaane ci teral gan nee na mi ngi koy digle ci seen digg moom yéen ñi nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa ngeen. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyukrim dayfahu. sëriñ bi nag nee na kon mi ngi jox taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ndigal yi dëkk ci dëkk bi képp koo xam ne la lislaam santaane ci teral gan loo ci man nga def ko ci def ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. nee na nag mi nga aartu ñëpp ndax nee na bëggatut a dégg kenn ku mel ne moom ñëw ci dëkk bi am ñuy jëfandikoo seen bëgg-bëgg bopp tax ñuy saboote ak dikkam. nee na loola nañ xam ne nee na ca la ko jëkk
bi fi Sëriñ Sidi Muxtaar di nekk noonu la ma ko waxee ci lam ne dama daa wax ne loolu de ba ma ko déggee dama ne defuñ ko moom sëñ bi lañ ko def waaye nee na it ku dugg ci dëkk bi ku mu doon rawatina moom di garam di ganu Sëriñ Tuubaa lépp lu ko fi ni def jàppal ne defoo ko moom nga ko def nee na loolu kon mi ngi koy xamante ne yëpp bëggatu ko fee dégg nee na itam nag loolu kon nañ xam ne képp koo xam ne jëfe nga ndigalam dañ ca daje ak payoog suñ borom waaye dañ ca daje ak payoog Sëriñ Tuubaa ndax ñun ak bëggam rek la ñu dàkk te loolu kat may fàttali ne jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mas na fi am ak màggal Tuubaa jub si am ñuy bëgg a def ay organisation di wax ne dañuy bëgg a yuuxoo président Abdou Diouf bi fi newoon boo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jege dèjà jël ay décisions yu wóor wax ne képp koo ko yuuxoo dana nga xam yuuxoo ko mën nga yuuxoo ndax sama gannaaw kon loolu rek la Cheikh Mouhamadou Mountakha feddle kon loolu sëriñ bi neen mi ngi koy xamal yëpp te hôpital bi jëf la joo xam ne dëkk bi Sëriñ Tuubaa lu ko defal te ëpp na fanweeri milliard nga xam ne li ëpp ci nit ñi ku ci masaan wéri Ndakaaru ngay dem waaye dootu ko soxlaate ndax la fa nekk ci bagage am na ci yoo xam ne sax amul Ndakaaru kon nag neen loolu ma ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa nam ko koy waxoon fii ci saal bi ne ko li ngay jëf dee ko seereel Sëriñ Tuubaa nee na kon loolu mi ngi ko koy feddliwaat ba ca dolli ko waat mu am tuuti lu muy fàttali ndax neen ak njaboot boo seqee ñoom la nga seqee ñoom da nga koy waxtaanee ñoom foo ca toll wala lu ci sa bëgg-bëgg wala fa nga ci jëm mu leer leen loolu it mooy li ñuy wax intixaabaat mahalliya mooy élection yi jub si fii ci dëkk bi mi ngi fedd li ñëpp ne la fi kilifaam yi daan tere nee na mi ngi ko fi tere nee na bëggatu dégg mukk ñu dugg ci biir élection nit ñi di waxante ci dëkk bi lu ñaaw ak di ko fi defante képp koo xam ne nag bëgg ngaa defati lu jëm ci mbirum politique nga génn ba ci bitti dëkk bi nga def ko wax ngir wormaale ko Sëriñ Tuubaa ndax nee naa na ñi dëkk ci dëkk bi nañ xam ne ñoo am taw féexe dëkk ak Sëriñ Tuubaa taw féexe dëkk ak Sëriñ Tuubaa ku ko am war ngaa mel nu bokk ak ñeneen ña ca des nañ mel ci biir loolu nag nee na mi nga xamal ñëpp nag ne mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ne mboolem lu aju ci loolu nam ko dénke woon jëwriñam di rakkam di Sëriñ Sidi Mbàkke Cheikh Abdoul Ahad mi ngi koy feddliwaat nee na buñ ca àggee itam lépp lu ci aju ci wàllu tànneef baag kañ fay tegee lépp nee na bàyyi woon na ko Sëriñ Sidi lépp lu mu ci def rek ànd na ci ak moom jox na ko kaddu te neen du joxe baat du rocc làmmiñ nee na lépp bàyyi na ko Sëriñ Sidi Cheikh Abdoul Ahad ba lépp lu mu ci jëfandikoo ànd na ci ak moom ba tax na kon bu kenn ñëwati ci moom di ko ci waxaat dara lépp lu ci nit am loo war a wax na nga xam ne joxañ na la fa nga war a dem ba ca dolli kuwaat it mu am tuuti lu muy fàttali mooy la kilifaam yi daa sàmm ci dëkk bi nee na loola dara du yàqu ci moom ndax nee na yaara ko fi bàyyi wattu ak sàmm Sëriñ Abdoul Ahad moo fi indiwoon commune Tiral ba mu ko fi indee it ñu defoon ko li ñuy wax liste unique muy liste boo xam ne benn parti lay doon loolu nag xam ngeen ne baritu ci àdduna waaye nag Sëriñ Tuubaa dëkk bi lépp dafa spécial sëriñ bi nag nee na mi nga xamal ñëpp ne loola nam daan doxee dara du ci soppi ko benn rek lay doon nekk liste sëriñ bi ni ñu ko waxee moom ci bopp mi tam nañ ko daa tànne kam ko teg ci loxoom dana ko tànne noonu mooy seet ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñoom ci dëkk bi ak mboolem kër kilifa yi ak kër Cheikh Seck ña nga xam ne war nañ caa bokk mu dugal leen ci biir dana xam ne mu koy defee waaye loolu na leer ñëpp ñoo xam ne dara luñ ci soppi niw ca kon sëriñ bi nee na loolu itam mi ngi koy leeral na ko ñëpp xamee noonu mu desaat beneen boo xam ne neewoon naa ko fàttali nee na dëkk bi daa am war mooy boppam am na luy xewee du fi bëgg am nag woo xam ne dawu fi am mooy ay nit yu taxaw fee di manifester loolu Tuubaa kenn xamewu leen ko bu ñu amee lu leen naqari am na ñu ci teg ñooñee nag dana leen soñ ñu gën a góorgóorlu gën a jege nit ñi ba lépp di agsi ci ñoom waaye taxaw ci mbedd di wax loolu saafarawul lu bari ndax kàddu Sëriñ Tuubaa lu mënta saafara waxal ko soobu du ko mën a saafara te moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa saa su xëyee ba guddi mi ngi ci soxla nit ñi ku mënta àgg ci moom itam ay ndawam bari nañ
ñun ñii di wax ak yéen li ñuy xeebu man na kenn ku ci ne la nga am ci sa waxtu ci sa jëm bopp daanaka xamu ko sax mën ngaa dëkk ay nit ci sa biir kër sax ñu toog ay fan soxla te duñ la mën a gis te loolu yittee dëkk bi tax ñaana nag manifestation yi ñu xewal moom bëggatu ko dégg ci dëkk bi lépp képp koo xam ne amati nga lu la naqari ñañ fa teg na dem ba ci ñëw wax leen ko boo mënta ak nga ñëw ba ci wax ko te jàpp naa de itam kenn sëñ bi teg la fenn ab taalibe ba gën a woyof mbubb ñëw di la wax dara te digloo ko ndax loolu sa responsabilité kon loolu mooy ñaari weddi bi koy jeexal nag mooy lu jëm ci màggal gi ndax màggal gi li ci bëri tut defoon ndaje ci CDD ci Mbàkke defaat ko ci Njaaréem defaat ko ci ministère de l'intérieur li des ci màggal gi matut ñaari fan ñuy soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci état bi ñu gën a baral jéego yi gën a baral li jëm ci màggal gi ndax ñaari ay bis bëri tut kon ku ci desoonub liggéey na nga góorgóor te xam ne bu ay bis gi jeexee liggéeyaat dara la jafe rawatina nag li jëm ci wàllu yoon yi ndax jëlu nañ engagement wax ne ña ko war a defar bu ñu ko defaru ñoom danañ ko defar ndax boo xoolee tërim juga keb bi dem ba ca rond-point Touba Fall bi sës na ci jumaa ji jege na am na ay kamb am nay pax accident yi bari na jëfand yi kon loolu nañ ñu dimbale góorgóorlu ci def ci yitte ngir xam ne si bi njaboot gi la am te foofa kat ku fa romb te waxoo ci jàpp naa la ngay wax ci suñu tuwaat dëgg ci yow ku fa romb ba teg ci sa bët te bari na ci ay ruq-ruqaan yu mel noonu ci dëkk bi kon nañ ñu dimbalewaat ñëw saytu ko xool ko seet yi ci mënta ñàkk ñu fexe ba góorgóor defar ko balaa màggal gi bañ ko bàyyi mu dooni pax ba oto yi mën a jaar ndax fi oto yi daa teggee fépp am na ci yoo xam ne ay liggéey la yu tàmbali te àggagut waaye nañ seet nuñ mën a fexe ba xëttale diggante ba oto yi mën a teggi di fa jaar loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante woon na ma ko ma jeexale ko nag ñaar benn bi mooy ñiy baax ci kaw mbedd yu mag yi ñooñu itam nañ ci bàyyi xel ndax mbedd moo xam ne fa la oto yi bu jaar nga baari tali ba loolu boo ko defee jublu ci lu baax yi yaa ngi gàllankoor nit ñi beneen ba ci des it mooy ñu bare dañoo xewal li ñuy tudd ay doo daan ñu di ko def ci tali yi di tabax ciment am na oto yu bare bari yu ci accident loolu nañ xam ne daa am ñu seen xam-xam màcc ci loolu ñu xam fañ ko war a def ak fañ ko war a def dëgg la léeg-léeg nit ñi loolu responsabilité nit ñi la ndax fu tëli tàllee rek oto yi dañuy daw xel mooy indi accident yi waaye nit ñi bu ñu saafaraal seen bopp ndax saafaraal sa bopp moom bu ko ñëpp defee rek li ñuy wax faw daal di indi mooy anarchie kon loolu ña koy saytu nga xam ne ñoo war a xool loola ña koy def nañ fexe ba ku ci gisati foo xam ne xam nga ne jaatu na nga dem leeral ko waa assuré yi nga xam ñoo ko war yor ñu at mu jot ñu ngi ko yokk ndax am na ci diggante yoo xam ne nag wari su ko faa def fañ ko war a def ñoom danañ xam nañ koy defee ba oto bu fa agsi man faa jaar jàll te gàllankoor du ci am waaye am na noo koy tabaxee ci ciment oto bu fa agsi sa oto yàqu te fan yi bari na ay accident yu bari ba am na ci yoo xam ne sax mujj nañ tojaat ko loolu nag ak yàq rek lay jur ndax la sëñ bi daal waxoon rek àdduna woon lépp lu ñu organisé wul rek ci yàqu la jëm kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu ñu ngi jeexal foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh